mu mel na li yonent bi wax ni alquran nee na moo kéwél gu ñu jam te dooleem jeexul ne benn lañu. xam nga kéwél boo ko jamee te mu dese doole fokk mu fëx. alquran it boo ko mokkalee fokk boo toogee tuuti jànguloo ko mu dal di fëtt. yàlla xam na ko. bu ko defee rek ngay jàngaat di jàngaat ñu naan mu yéen moom li muy wax ci guddi lan la fekk da nga fëttale. waaw da nga fëttale di jàngaat. walla boog bi gën a jafe man te gën ma fitnaal mooy runge. waaw xaw ma baatu runge moom defe naa jàngkat daara yi ñoom xam nañ ko. damay faral di dal bu metti ba benn bés ma ni waaw te ñu seetal ma kaang mu nga xam ni mën na wàññi ndax kaang yi dañuy tagg aaya yi moo tax duñu runge. waaw ma ne nañ ma seetal kaang bu nga xam ni dana ma dimbale ci côté boobu. ndax dama amoon sëriñam ku jéggi dayo ñu di ko wax Ousseynou Sall ca Saalum. waaw tabarkalla ku ko gën a man alquran amul. soxnaa sukkan ku bare woon yitte la mu woolu ko mu ñëw mu ni ko dimbaleel xale yi. moom nag wàllu googu def ca am may. waaw waaye rekk ba mu fa jógee rekk gannaaw ga runge yi daldi dellu seeti. ngay runge rekk di runge rekk ba mujj ma ni danaa jóg ndax Ousseynou dafa gaañu. danaa jóg làmb Saalum ba xam am na ku mën a dimbale nit ci runge. bi ma ko xalaatee rekk ma génn dem dellu si gis walis bu ndaw buy tege. ma ni ko moom valise bi ñu waa sa benn mbokk boo xam ni njaboot la ci Cheikh El Hadji Ibrahim Niass moo la ko jox. ma ubbi ko rekk muy kaamil bu nga xam ni li ma doon wut yépp a nga ci. tabarkalla pour wax la ni alquran moom lañu mën a jàpp bu jamono dee yàqu ñuy am yu ñu ci jële waaye du tax nu soppi jamono mukk. du tax nu soppi jamono dañu ciy dimbale ko rekk mel ni aspirine walla nivaquine. waaw waaye du tax nu mën a soppi jamono. waaye lu am solo la ci côté boobu. temps yii yépp nu ngi ci di ko seet waaye nu gis ne rekk jamono ndeke kenn mënu ko soppi. fa mu jëm rekk borom bi moo ko fa jëmloo. ko defee ngay dimbali ko alquran di am rekk nooy naxante. loolu moom la yonent bi bàyyi fii. moom nag dafa bokk ci silkul ambiya.